inquiété wu bébé Elton a ngi noonu ah waaw sama doom jaa ngi noonu doomu sénégalais baa ngi noonu bébé Elton lan ngay wax tey ndax yaa ngi waaj a dem Tunisie Baye Ndiaye jël na la en charge ki nga xamante ni nii moom mooy Fadam Dey it indi na fi xéewal indi fi koppar yu bari lan ngay wax sénégalais yi téyel micro bi yàgg ngaa téye micro téyel. jërëjëf maa ngi sant Baye Ndiaye. ndeysaan déedéet bul jooy oh. bul jooy waxal rek ndeysaan waaw on le comprend dañ koy comprendre waaw bàyyil papaam wax waaw bàyyi papaam wax acca sëñ bi waaw bul jooy sigil maaleykum salaam di leen xamal ni jërëjëfati sax laay wax ndax maa ngi leen di nuyu di leen ziar maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp ak diaspora bi adduna bi nag dafa jeex ba pare fi nga xam ni mooy alaaxira loo liggéeyul fii doo ko fekk foofu te kii nga xam ne nii sama jarbaat la di sama doom di sama lépp mosuma def dara loo xam ne lii lu ma metti la lii nag lu yàlla dogal la ndax yàlla day seet li nga xam ne moom nga gën a bëgg mu nattu la ca teewul it li nga xam ne moom nga doon séq ak doomu aadama yi ci lu baax moo waral nii tey ñu war laa yóbbu pour faj la rawatina Baye Ndiaye Fadam Youssou Samba Lamine Samba ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm suñu xol sax dafa fees yal na leen yàlla gën a dolli dimbali yàlla fay leen seen xol seen digganteeg moom mii ndax bu fekkonte bi ne ñeneen la aussi dañ koy bàyyi muy taxawaalu rek ba yàlla def li gën mais nag kontaan nañu bu baax a baax yal na leen yàlla defal jàmm te yàlla suturaal leen ci barakatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. soxna si kaay li ciy sànni nga xaar mu eggali waaw demee toog te waxal rek waxal li nga bëgg a wax rek déglu nga wax li nga bëgg a wax. maa ngi sant Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye maa ngi sant Lamine Samba sama papa maa ngi sant Fadam dëgërul rek kaay wax ñu yàlla gën a doolee dimbali rek bu baax a baax yàlla yóbbale ci jàmm nga yegg ci jàmm fay ci jàmm ak salaam rek te yàlla fay leen bu baax a baax ndax tànk mbir la ci ñun xel mën naa dal ci benn côté ndax wax dëgg yàlla ku xam bébé Elton xam ni li ñuy wax noonu li ñuy wax noonu feebar mooy noonu wallaahi te lii tegu ko bokkam yàlla moo ko teg yàlla ko yàlla teggi mi ngi dem nag li Fadam wax mooy képp ku mën a jàppale ñu ngir yàlla ak yonent bi ci dund bu mu bàyyi fii ci biir kër gi balaa muy dem mi ngi dem nag kenn xamul jaam demam dong la xamul ñëwam bu demee mu mën a am dund bu mu bàyyi fii ci biir kër gi loolu la ñuy ñaan yàlla na ko yàlla def ci barke alxuraanu karim moom nag rangooñ yi du rangooñu naafiq du rangooñu tappalekat rangooñ moog dereteyam non caaxaan génneewu ko te mbégte gu mu am ci Aziz Ndiaye am ko ci Baye Ndiaye am ko ci sénégalais yi am ko ci diaspora bi moo waral mu tuur rangooñam yi nii kon nag seen bébé Elton a ngi noonu ñaanal leen ko waaw am waaw sant Mansour Ba waaw Mansour Ba jàppale na ma ndeysaan maa ngi sant sëñ Abdallah Diouf moom loo tamit woo na ma téléphone waaw moom jàppale na ma ndeysaan jërëjëf maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waxaatal li nga waxoon léegi ndax ñooñu dañ lay jàppale waaw gën a leer Mansour Ba waaw ak Baye Ndiaye ñëpp tuddal leen commencé maa ngi sant Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye maa leen di ñaanal luñ mën ren yàlla nañ ko mën déwén amiin maa ngi sant Fadam bu baax jarul tudd maa ngi sant Fadam parce que li mu def nii lu rëy la def
maa ngi sant sama papa Lamine Samba jërëjëf lekkul dara bàyyi ma maa ngi sant Mansour Ba Mansour Ba waaw Modou Lo Modou Lo sëñ Abdoulaye Diouf Abdoulaye maa ngi sant Balla Gaye ndeysaan jërëjëf jërëjëf na mu solo lépp jeex lii yëpp looy nettaliwaat la lii yëpp looy nettaliwaat la grand Lamine Samba jërëjëf kon yàlla na yàlla gën a def jàmm yow suñu grand nga waaw yàlla dina defar lépp dina defar lépp jërëjëf man kilifa gi ma woo ne ma ndax bébé Elton dafa feebar kilifa googu defaloo ko dara kon ñëpp a ngi lay bàyyi xel ci li ngay def ci internet bi ñëpp a ngi lay bàyyi xel ci li ngay def ci TFM te bu neexul woon Youssou Ndour neexul Birane neexul Bouba neexul Ndiaga foofu nga toog boo fa toogee benn yoon doo fa toogaat xam nga li ma lay wax bu baax a baax nattu moo la dal tegaloo ko sa bopp yàlla moo koy tege yàlla nag bu la tegee pour nga muñ la ñun ñëpp ñu jàpp ci kon jërëjëf Baye Alé Ndiaye waaye balaa dara di xew jërëjëf Sénégal yëpp Sénégalais yëpp sénégalais yi nekk ci réew mi ak sénégalais yi nekk ci bitim réew jërëjëf ñoom ndax lii mu bëri mu néew ñun xeebuñu ko ndax jóge na ci laay fu Fadam mii tàbbi ci sama loxo yii ñu war ko jox ci bébé Elton waaye balaay loolu bébé Elton feebar yàlla jàppale ko ba mu mel ni benn nit dong moo feebar ci àdduna muy bébé Elton góor ñi di ci wax jigéen ñi di ci wax mag ñi di ci wax ndaw ñi di ci wax live boo taal rek bébé Elton dañuy wax du grand combat boo fi bëreewu fi 10 millions bëreewu fi 5 millions mosoo fee bëree grand combat yàlla moo dogal lii mu dogal tey teg la nattu ñëpp jàpp ci kon jërëjëf Baye Alé Ndiaye jërëjëf Baye Alé ni ku baax la def ndax Baye ba mu koy def bugguloon kenn xam ko waaye jërëjëf le président des lutteurs en activité Gris Bordeaux la mu waxoon ca vocal ba def na ko ne woon na ko danañ la taxawu danañ la faj bébé Elton nag incha allah rabbi dina dem bitim réew bu neexee yàlla ak yonent bi du ñu wax kañ la waaye semaine prochaine dina dem semaine bi waaw bii pare na lépp pare na pour mu dem ak réservation hôtel yeeg yëpp pare na médecin yi ko war a faj yëpp ñu ngi ci te bu soobee yàlla bu demee dina faju léegi lii 504000 la waaw léegi am na 11000 francs yu ñu ma envoyé woon léegi dama koy envoyé ci seen numéro déedéet envoyé ko ci numéro bébé Elton direct waaw 77 waaw 77 numéro non na ko envoyé sa numéro non ba ma envoyé ko grand ñu sa téléphone rek ma envoyé après nga envoyé waaw xaaral ma est-ce que waaw ba pare nga ndax tamit noonu lañ ma ko joxe woon noonu laa ko indi lii démb lañ ma ko joxaat muy 11000 francs waaw léegi xaaral ma envoyé la ko nga xam ne lépp léegi ñun dañuy njëkkee ci li Fadam indi ba pare waaw xam parce que teraanga kay fay te Fadam bëggul woon sax lii mu am ndax Fadam tey bu ko mënoon du laaj Sénégalais yi 1000 francs ba téeméer dafa taal live diaspora bi jàpp ci Sénégalais yi jàpp ci ñëpp jàpp ci Sénégal de la diaspora mu toll ci xaalis bii mu toll dañu koy yëkkati teg ko ci loxo bébé Elton bébé Elton nee nañ ko teg ci loxo papaam comme xaalis nag wàññi la sant dañ koy wàññi mi ngi nii téel ma nii xaalis wàññi la sant te Sénégalais dafa xaw a doy waar boo demee mën nañ ne xaalis ba matul ak lañ ca def ak lañ ca lii man moom lépp lu ñuy dugg sécurité lañ ciy duggee benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk 100 000 la ngi nii Fadam na micro bi ñëw nii mooy xaalis bi Fadam dajale ci laay fam moom la ñuy teg ci loxo te Sénégalais yi nekk diaspora bi ci ëpp jàpp ci yëpp jàpp ci moom la ñuy teg ci loxo papay bébé Elton benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk 200 000 la ngi noonu benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk
300 000 la ngi noonu ah. benn ñaar ñett ñeent juróom juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent fukk 400 000 la ngi noonu ah. Fadam yaay gor. yal na la yàlla jàppale ci barke alxuraan. benn ñaar ñett ñeent juróom juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent fukk 500 000 la ngi noonu. waaw ak 504 000 xaaral ma dugalal ko. ak 11 000 yi. xaaral ma dugalal ko 515 11 000 yi waaw xaaral ma dugalal ko bébé Elton. waaw jëlal fii. jëlal fii man ni may def day leer. bébé Elton. bébé Elton mi ngi nii ah. 11 000 ah. waaw 11 000 waaw. 11 000 ah. waaw. dem na waaw. dem na mi ngi nii. waaw bébé Elton 11 000 bi dem na léegi kon. booy xool Fadam li mu dajale woon ci live bi toll na ci 500 000 ak 4 000 ak 11 000 bu parce que bu 400 bu 500 000 ñëwee. 4 000 topp ci 11 000 topp ci def leen calcul bi loolu la. loolu lañ am ci Sénégal. loolu la am ci sénégalais yi mu ciy gërëm sénégalais yi lan ngay wax ci loolu ci sénégalais yi. waaw li ñuy wax rek li may wax rek mooy li tàmbali rek la ci sénégalais yi li ma bëgg mooy Lamine kër gi ñu nekk nii li ci ëpp daan jóge ci àll bi di ñëw ci kër gi ci bébé Elton lañ ko yaakaaree woon léegi bébé Elton mi ñu ko yaakaaree woon tey jii moo tëdd tawat léegi ñu jot a am argent de poche am la bi muy àndee pour dem tukki dañoo bëgg semaine bi avant bébé Elton a génn Sénégal ñu may ñu ceeb duuliñ ak lépp lu toll ci ravitaillement ak xaalis bu ñu bàyyi ci ay waajuram yu ñu dundee ba bébé Elton mën a feebar ba mën a wér ba mën a faj parce que bokk na ci ñi doon jàpp ci kër gi. bokk na ci ñu doon jàpp ci kër gi léegi nag pour waa kër gi mën a nekk à l'aise bébé Elton dem faju ji nañ ñu dimbali ci ceeb ak duuliñ loolu sama numéro ñëpp am nañ ko numéro Lamine Samba déedéet jagleel naa la loolu. waaw jagleel suñu naa numéro ñëpp am nañ ko képp ku ñu mën a woo jox ñu ceeb ak duuliñ ak lépp loo ko mën a jàppalee ci lu jëm ci wàllu dundu kër ak loo ko mën a jàppale ci waa kër gi ak xaalis ak loolu woo ñu nga jox ñu ko ñu ñëw jëlaat ko nii indil ko waa kër gi ndax kuy dem day faju ji te xamuñ ñaata weer la fay def xamuñ ñaata jour la fay def te loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax grand Lamine loolu laa am li ma sénégalais yi képp ku ci dugal sa ñaar dërëm ñu ngi nuyu nag Baye Alé Ndiaye waaw Boucher Ketchup tamit waaw ñi nga xam ne Boucher Ketchup waaw jëndoon na bii avion aller retour te yàlla dogal entreprise bi jàppale Baye Ndiaye ñëw def lépp mais bu ko jàppale moom it loolu noonu bu ko waaw bu fekkee ne mën na koo def xaalis xéewal xéewal jox ko tamit daf ñuy gën a arrangé gën a arrangé léegi tamit ki nga xam ne mooy Baye Alé Ndiaye waaw yàgg dañ ko gërëm mais dañ ko gën a gërëm dëgg la ndax wax dëgg yàlla xam na moom mooy kan xam na fan la bokk Baye Ndiaye xam na moom mooy kan xam na fan la bokk ndax nit yaakaar naan wax kenn du ko lekk kenn du ko naan njëriñ dong lañ koy rek lañ koy doyee te Baye Ndiaye xam na ne moom nit njëriñ kon grand Lamine lépp lu mën a am ak lépp luy mënti am ñu ngi sant Baye Ndiaye bu baax moom mi ñuy jële bébé Elton mii ci benn charge yee nekk ca Tunisie ndax lii mu def nii jabar président rek ka daan def dëgg la Madame Faye Sall rek ka daan def kese bu ko mooyee tey jii mu jël charge yi ci bébé Elton waxuma la hôtel yi waxuma la lekk ay millions bu dul jeex millions yu dul jeex millions yu dul jeex hôtel ak fay hôpital yaag yëpp nga xam ne day àgg rek moom nekk à l'aise lii la ñuy xaar ci doomu aadama bébé Elton yàlla na ko yàlla wéralaat ba mu wàccaat ci suñu yoon ñëw di toogaat ci plateau ba di waxtaan ak di def lépp muy neex comme noonu ñu ngi ñaan ñëpp seen loxo man daal li may lancer message te di ko lancer message ñëpp mooy képp ku waaye am dund boo ma jox wala xaalis boo ma jox ñu indiwaat ko fii nag ñu ko defal yàlla nañu yàlla dimbale jafal ñu sutura gën a jëm amiin léegi moom bébé Elton bu dee benn mot sax dinañ ko jox mu sànni ko Sénégal yi waaw parce que tamit normal na waaw am takkal ko micro bi do bal takkal boobu rek yow non bu paree yaay tëj yaay kilifa gi yaay tëj waaw incha allah